ni ki nga xam ne yaakaar naa ni Tivaouane bu ñu nee Tivaouane Seydi Hadji Malick ñu gis ni fan yee ku toll ni Sidi Lamine ñu tudd sa Oustaz Ahmed Khalifa Niass mu taxaw ni Seydi Hadji Malick bindul Taysiir ba mu jël coow ci Sénégal ñu bëri wax nañ ci nag yow wax jooju ñoon yow noo ko dégg. waaye yëguma ko xam nga ne bu ma ko yëgoon demee noonu de yëguma ko Ahmed Khalifa Niass daf ñuy yàpp parce que boo laalee dara ñu bàyyi nga laala ñu bàyyi nga koy def yoonu tool loolu du dëgg Taysiir Maodo ko bind bi xatti yeddi ci loxo boppam la ko bindee moo ko bind waxul dëgg moom Sidi moom Ahmed Khalifa mi wax loolu waxul dëgg na dem ca la yoonam ne lii yoonam ne na dem kër baayam waxi fa moytu këru jàmbur gi kër gii du këram waaw lu tax mu naan tu bindu Taysiir man loolu yëguma ko maa ngi koy doog a dégg tey la dugg sama nopp tey waaw ma doog a dégg ne Taysiir Alaaji Malick Maodo lu mu bind mu siiw di Maodo lu mu bind mu siiw lu mu bindul yoonu kenn nekku ci waaw Taysiir Maodo ko bind moo tax mu siiw ni kaay leen waaw mu siiw ni kaay leen loolu mooy waxi lan waxi caaxaan yooyu ñu koy wax ci réew mi lan gis nga Ahmed Khalifa Niass bu daje woon ak ñun daal ci benn place ñu daje fa rek mu wax ko rek moo neexoon kon foofa lépp di jeexee waxoon naa ko nag dama koo waxaat waxoon naa ko ci coow loo xam ne moo ko fi indiwoon ba ñu bind naan nangam waaye bu ko bàyyul wax ji bu ko bàyyul fa muy mujj ak moom du baax de waaw Maodo du moromam du moromu mbokkam na bàyyi Maodo ñun duñu tooñ daray kenn waaye na bàyyi Maodo Maodo du moromam du mappandoom du daraam Maodo na ko bàyyi nañ bàyyi di masla ji nga masla bopp mu indi lii lépp masla bopp bi kër gi masla mu indi lii lépp bu fekkoon lu xew ñu bàyyi xale yi ñu faj ko mu jeex na xale yi faj leen ko waaw ku nekk na ko faj. beneen question yi gis ni fan yi aussi am nañu taxawoon di dinga lu jëm ci wàllum xadara juma yi ñuy def ci Sénégal ñu wax ni loolu biddaa la yow loolu loolu ci mën a. waaye du biddaa lu Maodo di def Cheikhul Khalifa di ko def Cheikh Hadji Mansour di ko def Mame Alhaji Habib di ko def ñëpp di ko def réew mi bu ajuma nga dégg xadara yi riir waaye ku ko def biddaa yaay biddaa yow moomu yaay biddaa ndax yàggoo waaye bu fekkoonte ne doo biddaa doo wax loolu. bidaa du xadaratul jumaa du bidaa bu di bidaa te bidaa mustahsan la sëñ Babacar Seydi Hadji Malick nee na xilaas bi ne xilaas gàmmu daal waa bidaa la nanga mu ne d'accord naa bu dee gàmmu bidaa la bidaa mustahsan la bidaa bu rafet la ndax sa bàyyi kër ga di baar ñu fay def lu ne nga fexe ba nga donn kër ga donn ko def ko daara alxuraan ñu fay jàngal alxuraan di fa julli ndax loolu du bidaa waaye biddaa bu rafet la waaw loolu kenn du ko bañ biddaa bu rafet dafa am biddaa bu ñaaw am bii nag biddaa bu rafet la xilaas Maodo ne biddaa mustahsan la kon nañ ko bàyyi. fii terminé rek ñu gis ni yow sportif nga macha allah yàgg na la dégg ngay wax daan nga joué football tey jii la maire bi nga xam mooy Diop Sy jël benn arrêté daan ni léegi ajjuma kenn dootu football ci Tivaouane am ñu ci ànd am ñu ci àndul yow noo gisee décision boobu. pour xadara bi nekkul xadara bi xadara jumaa yeeg jàkka yi kii rek buñ ko teree woon ngir dara xadaratul jumaa buñ ko teree xale yi duñ dem ñum xadara am na ñu fay dem ñu jël tariqa bi bu fekkee ni jàkka yi xadara yi ñu ngi koy defee ci jàkka yi nit ñi di football ci wetu jàkka yi daganul nañ dem ci àll ba waaye bu fekkente ne fi ñuy nekk ak fa ñee di nekk xam nga Seydi Hadji Malick ci jamonoom bi mu commencé ñëw Tiwaawoon ñuy def wasifa yi ñii di def sabar yi wasifa yeeg xadaratu jumaa yi di riir sabar yi di riir Maodo ne kii gars yi ne waaw lii de nañ ko wax Maodo lii mënta ànd ñu dem ci Seydi Hadji Malick ne ko lii daal mënta ànd mu ne lan ñu ne ko xadaratul jumaa yi ak sabar yi mënuñoo ànd mu ne sabar dafa am fii ñu ne ko Maodo doo koy dégg mu ne dégguma ko de ndax ñoom ñu ngi dégg ñun li ñuy wax ñu ne ko déedéet
mu ne kon nu ngeen ñàkkee fayda bay dégg li ñuy def nekk leen seen xadara bàyyi leen ci la ñu nekk bu yàggee du lii dëgg dana feeñ wala aqibatu lil muttaqiina waaw mujj ki ne ci lu rafete koy amee yàlla jox na anamu tey bu xii ni daan ne fii maara day taali kenn du dégg fi Tiwaawoon léegi da ngeen di xale waaye Tiwaawoon dëgg ah Tiwaawoonu Maalik léegi la rek waaye Tiwaawoonu démb ndënd yi sabar yi fecc mi tànn béer yi ruux yi kenn xamul nu mu mel alaaji maa ngi ne sëgg leen rek bu kenn déglu la déglu ndax ñoom déglu am nañ fulla ba déglu wuñ ñu ne nañ am fulla ba duñ leen déglu rek jeex na waaye léegi de jeex na tàkk waaw yow itam Jóob si itam na bàyyi rek ndax lu dëgg du yàgg waaw lii danañ dem ba dootuñ ko def waaw dootuñ ko def ndax dootuñ ko tal fii terminé rek mooy gis nañ ni Sénégal dem na coupe du monde gis nañ ni am na ñaari défaite ñu ngi ci maanaam cappaandaw gi xëy na ñi naan dina éliminé waaye coow li bari na ci ñi ni sëriñ si génn naan Sénégal mooy gagné ñu jox digle ay sarax maanaam coow li daal bari na ci oustaz yow loo gisee loolu noonu ci coupe du monde waa ji ma ne bu ci ku ci wax amoo fulla loolu jarul wax ku ci wax amuloo fulla lu ñëwagul ku ci wax xamoo li ngay wax billahi yow Sénégal la ngi football ci muy football la ngi taxaw di football yow yaa nga bëgg ne Sénégal lay gagné wala Sénégal la ñuy gagné wala Sénégal na def nangam loolu ku ko gëmoo lu dëggu ñi ko waxuñu dëgg ku la ni di way gagné waxul dëgg yàlla rek a yor lépp te yàlla wax ko kenn yàlla yor lépp te waxu ko kenn ku ni la di way gagné day fen boo ko ñemee waaw waxul benn dëgg waaw ku la ni di way gagné waxul dëgg waaw waxul dëgg waaw da nga koy wax ni ko da ngay fen yow ndax yàlla la ko wax mu ne déedéet ngeen ne ko da ngay fen kon waaw bu la ko yàlla waxee nañ kon dëgg la waaw kay oui sama nijaay Masan nee na boo waxee dëgg nee na même boo waxee dëgg waxul dëgg yaa ngi découragé ni waaw dañ doon gis bu njëkk tam xarit ni mu doon mel xumbaay bi ñii di déguisé wu solu jigéen ñii di tëgg ka fecc mais léegi loolu gisatuñ ko Tiwaawan ñu bëggoon waaw Tiwaawoonu màgg Tiwaawoonu Alaaji Maalik la ñu nekk bu njëkk Tiwaawoonu ceddo yi la woon Tiwaawoonu ceddo yi meloon noonu ñoom gaa yi waaw ceddo yi waaw Tiwaawoonu ceddo yi boobu la woon waaye Tiwaawoonu Alaaji Maalik nag ba mu ko nekkee xale yi ñu si ne tey siir la ñu tal tey siir rek la ñu tal tey siir rek waaye taltuñ xam nga di déguisé di fecc di sàcc boole ci sàcc sax dañ ci daan sàcc da nga daan gis ma am na benn bis ñuy taaje woon ñun daal ñu ngi ci yuuxu di yuuxu taaje woon nekk gaa yi li tax ñuy yuuxu dañoo bañ bu ganaar gi yuuxu nit ñi di dégg yuuxu bu ñu jël ginaar gi bu kenn dégg ko bëgguñ kenn dégg ko ñuy yuuxu di yuuxu ba jël ganaar ga ba dem ak moom waa kër ga xool gisuñ ganaar ga ñu topp leen waaw man ne yéen lu ngeen daw ñu ne waaye yow ganaaru meer bi lañ yenu boobu loolu amoon na boobu Tiwaawan ceddo la waaye bi Maodo ñëwee rab dëkk bi defar dëkk bi booba Tiwaawanu Maalik la ne Tiwaawanu Maalik la waaye du Tiwaawanu ceddo yi waaw kay mbokk yi yaakaar naa donc ñu gis nii de fii ak déwén dañuy dem ci li nga xamante ni moom moo di élection locale fii ci Tivaouane ci Sénégal gépp ñu gis ni dëkk bii di Tivaouane am nu mu bindoo woon donc kilifa yi daan tànn ay nit ku mel ni sa waajur Serigne Abdou Aziz Sy Al Amine ñu gis ni nag xëccoo bi bari na ñuy wax ni image yu Tivaouane xar kanamu Tivaouane ci yan loxo la war a ne nit ku mel nan première question. xar kanamu Tivaouane de ku mel ni Tivaouane rek fa ko war a yore ku mel ni Tivaouane dong ko war a yore ndax itam nit bu doyloo mën naa yor lu ne waaye ku doyluwul mënta yor dara da ngay doylu da ngay set loxo waaw doylul set loxo su ko defee nga mën a yore waaye bu sa loxo setul ngay sàcc wala sa loxo setul ngay jël alali jàmbur yi wala ngay jël tooli jàmbur yi wala suufu jàmbur yi wala këru jàmbur yi lépp ngay jël kenn ku ne yaa ngi bëgg dëkk bi ngir noo ko jëlee jël këri jàmbur jaay ko jël suufu Tivaouane jaay ko jël garab yi Tivaouane lépp nga jaay
yow daal nga jaay rek ngay jaay di jëriñoo rek loolu mooy lan nañu delloo Tiwaawan fa mu nekkoon jox ko ka fa nekkoon ñi nga sëñ Abdoul Aziz mi nga tudd ne gis nga sëñ Abdou kenn mënta mel ni moom dafa doylu woon sëriñ Abdoul Aziz kenn mënta mel ni moom ndax lu mu la wax loolu la dana def lu mu la wax dana ko def te bu ñuy jël dëkk di ko jox kenn mu ne nañ ko jox kuñ ko war a jox ku yor loxoom set ñu jël borom loxo bu set ñëw ci moom wax ko ni ko kii lañ ko bëgg a jox mu ne kii yow na nga def mu ne maa ngi fi noo bëgg a yoree dëkk bi mu ne nangam ñu indi ñëpp ci moom mu seet ba mu yàgg mu ne jël leen kii su ngeen ko jëlee dana yor dëkk bi bu ko yorul yor baax ñu nang ko jox kenn xam nga ñu nang ko jox kenn jeexal na yow da ngay góorgóorlu yow dootoo bëgg la nga bëggoon a def dootoo ko def da ngay fas yéene def li dëkk bi bëgg dootoo def li nga bëgg te kuy def li dëkk bi bëgg nag baax na kuy def li nga bëgg doo dem waaw. ci loolu ñu gis ci kenn ku ci mel ni sa doom di Abdoulaye Ndiaye Ngalgou di doom ci Alaaji Baye Ngalgou Ndiaye nga xam ne Serigne Abdou moo ko fi woowoon ñu gis à chaque fois moom it muy def ay actes yoo xamante ni te yorul li nga xamante ni moo di dëkk bi donc yooyu yan kàddu nga ci am ak lan mooy seen relation. non moom kay loolu amul wax li am solo mooy li ngay def na yàlla tax nga di ko def su yàlla taxee kenn mënu laa daana su yàlla taxul ku la bëgg a jeñ wala bëgg laa yëkkati doo jóg gis nga nit ñi dañoo dof nañu jël yàlla jiital ko moo gën des ginnaaw buñ jiitalee yàlla ci lépp lu mën a doon yàlla dana ko yoon waaw ndax yàlla moom dara tëwu moom xam na lépp mën na lépp attan na lépp waaw nga na ko jox la waaye buñ ne kii doomu diw la wala kii doomu diw la wala kii loolu du sotti doomu diw moom bu mënta fiiri rek manu doomu gerte bu doonul diw doon moom koy moom jërëjëf waaw jërëjëf mbokk yi